ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokk jullit ñi borom boobee bindu doomu aadama xam li koy jariñ xam li koy lor moo xaraamal ci ñun góor goo xam ni day ànd ak jigéen ju dul soxnaam ak jigéen joo xam ni day ànd ak góor gu dul borom këram ñu koy wax mu gën a leer ñu koy tuddee njaaloo. mbokki jullit ñi borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu nuur muy aaya boo xam ni jullit bu ko dégg te tuuti ak ngëm yàlla nekk ci sa xol boo doon njaaloo keroog nga koy noppee bàyyi boo ko deful woon doo ko jege bu fekkee ak ngëm yàlla mi ngi ci sa xol. boo demee li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxit jullit bu ko dégg te ak ngëm yàlla nekk ci sa xol boo doon njaaloo keroog nga koy bàyyi tuub boo ko deful woon dootoo ko defati. mbokki jullit ñi aaya bii ñu ubbee xutba gi yàlla moo wax ci suratu nuur nee na azzaaniyatu jigéen juy ànd ak góor gu dul borom këram wa zaani ak góor guy ànd ak jigéen ju dul soxnaam buñ ci amee lu leer mooy ñeenti seede ñoo ko seede wala ñoom ñoo def iqraar nangu ni ñoom ñoo njaaloo wax ko borom bi nee na fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda kenn ku nekk ci ñoom ñaar nañ leen caw téeméeri yar ba ñu xam ni loolee ñu def lu naqari yàlla la subhanahu wa taala. waaye borom bi yamu ca nee na yéen ñi leen di dóor téeméeri yar yooyu bu leen am ci ñoom yërmande. allahu akbar. mbokk yi borom bi nee na njaalookat bu góor ak njaalookat bu jigéen nee na buñ koy dóor téeméeri yar yéen ñay dóor wala taquskum bihuma rahfa bu leen am ci ñoom ñeewantu bu leen am ci ñoom yërmande. yàlla nag nee na bu fekkee ni li ngeen di woote dëgg la ci yéen ñi leen di dóor bu fekkee ni dëggal ngeen ni man yàlla rek ngeen di gëm man ngeen di jaamu bu leen di dóor njaalookat yi bu leen am ci ñoom yërmande. borom bi teg ci beneen nee na buñ leen di dóor bu leen kenn dugal ci néeg di wéet ak ñoom déedéet nañ leen yóbbu ca pénc ma ab mbooloo mu bari teewe ko di gis niñ leen di duma li yakuna zajran li xayri ngir mu doon jàjj ci ñeneen ñu dul ñoom. mbokk jullit ñi ma ne aaya bii boo ko jàngalee ab jullit tekkil ko ko nii ci tënk bu fekkee ne am na tuuti ak ngëm yàlla gu nekk ci xolam bu doon njaaloo keroog lay tuub bàyyi njaaloo bu ko deful woon dootu ko musa jege. mbokk yi jullit ñi yàlla de ku ne xam na ni ku am yërmande la ci ay jaamam yàlla ku am ñeewantu la ci ay jaamam. kon bu jaam bi defee lu metti yàlla loolu ba tax yàlla ni nañ ma ko dóoral téeméeri yar loolu da lay wan ne la jaam ba def lu metti yàlla la lu yàlla ñaawlu la lu yàlla bañ la. yàlla teg ci ni yéen ñii dóore bu leen am yërmande ak yàlla ni mu amee yërmande ci ay jaamam mu ni yéen ñii dóor kii def jëf ju ñaaw ji te mooy ma rëdd sama rëdd ni ko bu ko kenn jéggi moom mu jéggi ko yàlla nee na yéen ñay teg sanction ya ci seen kaw bu leen yërëm ña ngeen di dóor. beneen bi mbokki jullit ni ku ne xam na ni yàlla ku bari sutura la wallahi li jaamam yi di def ci suufam si bu ko doon wuññi ñëpp di ko gis wallahi dina bari koo doon sukkal di ko raamal di ko jox ñaari roxo boo ko xeer ngay gàddu waaye suturas yàlla moo muur ñu bari
ba di nga gis nit jàpp ko ku baax te lan moo tax nga jàpp ni ku baax la muy sutura si ko yàlla mu yàlla nag bu demee ba ni bu leen di dóor ñaar ñooñi bu leen kenn suturaal liñ leen génn ci penc mi ñëpp di leen gis ñu leen di duma ba tey loolu ab jullit li mu ci mën a jàngee mooy bàkkaar boobu lu naqari yàlla la subhaanahu wa taala te mooy njaaloo mbokki jullit ñi yonent bi waxaat lu doy waar yonent bi nee na kii njaaloo jigéen juy ànd ak góor gu dul borom këram góor guy ànd ak jigéen ju dul soxnaam nee na jamono yu muy ànd ñuy ànd ñoom ñaar di njaaloo nee na yàlla rocc na ci ñoom ak ngëm yàlla allahu akbar allahu akbar mbokki jullit ñi de ab jullit li muy sonn di ko ñaan yàlla bis bu ne mooy xusnul xitaam mooy mujj gu rafet mujj gi rafet mi ngi tàmbale ci buy génn àdduna nga génnaale àdduna ak ngëm yàlla subhaanahu wa taala nga xam ni iblis du bàyyi doomu aadama ba jamono ju muy nekk ci sukuraat iblis dina ko dikkal teewal ko di ko jéem a nax ba rocc ci moom ak ngëm yàlla ndax bu xasee génn àdduna te génnaaliwut ak àdduna ak ngëm yàlla wal iyaasu billah loolu mooy mujj gu ñaaw yonent bi nee na kii njaaloo jamono yi muy njaaloo yàlla rocc na ci moom ak ngëm yàlla kon lan nga ciy déggee mooy jamono jooju bu ci faatu woon wal iyaasu billah wal iyaasu billah mbokki jullit ñi lii de nee naa ne ab jullit boo ko wax te tuuti ci ngëm yàlla nekk ci xolam bu doon njaaloo keroog la koy bàyyi bu ko deful woon dootu ko defati tey nag àgg nañu ci ak mbon ak njaaloo gu bari ba li ci gën a doy waar bu njëkk sax danga naan kii njaaloo li ci ëpp célibataire lay doon amul soxna te mënta takk wala am na takk mën na takk waaye dafa ragal comme célibataire yi bari fu mu toll ni ragal dépense tax na du ñu gaaw a dugg ci soxna ak calcul gu metti su ma takkee nangam war na ma bis bu ne ma war a jox soxna si nangam di calculer ba du gaaw a takk te du takk ba pare du bàyyi xale yi jigéen du takk du bàyyi xale yi jigéen ab célibataire boo xam ne bu xëyee bëgg a ndekkee misu mburu ak ya cay dem duy ko duy ba bu loo ko ngàddee nga xam mu ni ko teel lekk balaa añ bee noppi sax dina jéem a xool lu mu dabaatal ci biir bi bu tàkkusaan jotee mu def équipement dem ca saal ya yenu ay weñ altéro bay bëgg a dee balaa reeree jot faaw mu am lu mu dugal ci biir bi def ko njoganal bu guddi jotee mu xéewali bay bëgg a dee waa kii fan lay régler regg ak regret mënuñoo ànd regg ak regret mënuñoo ànd nit ki buy regg di dérégler mënoo ci dara rawatina ab célibataire mënoo ci dara du mën a téye boppam moo tax yonent bi ni woon yaa ayyuha shabab yéen célibataires yi nee na bu ngeen amee lu ngeen joxe can bu leen calculer dépense takki leen soxna ndax dina tax ngeen mën a takk seen tuba yi sàmm seen bopp nee na bu fekkee ni nag da ngeen a ragal wala amul leen lu ngeen takkee soxna nee na maa ngi leen di dénk koor dee leen woor moo tax may wax lu bari naan célibataire daa war a ñeme koor célibataire bu takkul dafa war a saxoo koor ndax doomu aadama dafa am nu ko yàlla bindee dafa am lu ñuy tuddee xarisa jinsiya ñépp a ci yem kenn ku ne yàlla def na ci yow yëg-yëg bu dee góor ngay toll foo xam ni la ngay yëg mooy ànd ak jigéen bu dee jigéen yàlla def na ci moom loo xam ne bu ca tollee li muy yëg mooy ànd ak góor loolu mooy xarisa jinsiya kenn mucc ci léegi nag koor dafa doon loo xam ni da koy nelawal nit ki bu xiifee bànneex du ko sonal kon nag yow yaa ngi ni war a takk ni doo takk wala amoo loo takkee yàlla nee na wal yastaafifi allazina la yajiduuna nikaahan xatta yunimu llahu min fadli yéen ñi nga xam ne ay célibataire ngeen bëgg ngeen soxna te jekkoogu leen ko ay yàlla nee na sàmm leen seen bopp na ngeen fegu
da ngeen fegu ba keroog yàlla di jàppandal seeni mbir bu ko defee ngeen takki soxna. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni la man maa lay dénk koor del woor lu bari bu ko defee sa bànneex boobu koor gi dina ko nelawal ba doo dem di ànd ak jigéen joo xam ne du sa soxna. léegi ma ne bu njëkk da nga naan célibataire yi ñoo doon jàdd mboy gi waaye tey da ngay gis ay góor yoo xam ni dañuy am soxna bàyyi seen soxna ca kër ga moo leew leen dagal leen dem di ànd ak jigéen joo xam ni takkuñu ko wal iyaazu billah aka bari rawatina góoru benn jabar yi aka bari mbokk yi sharia dafa yaatal boo takkee benn doyu la l'islam may na la nga takkaatal boo takkee ñaar doyu la l'islam may na la nga takkaatal muy ñett boo takkee ñett doyul takkaatal muy ñeent nag bu doyu yaa jéem a doylu nag nga yabale sa bakkan bi waaye da ngay gis ay góor yoo xam ni dañuy am soxna ragal seen soxna moo tax duñu takkaat beneen jabar ragal seen soxna mooy tax dañuy bàyyi seen soxna dem di ànd ak beneen jigéen ci biti. allahu akbar yow nga ñeme yàlla mi la sàkk jël kilifteef teg ko sa loxo ni la maa la may takkal ba ñeent nga ni damaa ragal madame damay ragal takkal ko wujju mu nekk fi di ma indi problème léegi yow nga ragal jigéen ñeme yàlla sa soxna nga ragal ngi def lu yàlla gërëm bëgg ko ba tax ngay def loo xam ne day merloo yàlla subhanahu wa taala wallahi aka bari góor yi am soxna di bàyyi seen soxna di mooy yàlla ci biti du jeex te ñoo ragal yàlla subhanahu wa taala mbokk yi njaaloo lu ko gën a ñaaw amul njaaloo lu ko gën a bon amul bon tege àgg na ci ba da ngay gis tamit ay jigéen yi am ay boroom kër bàyyi seen boroom kër dem di ànd ak góor yoo xam ni denc ñu leen waliyaasu billah aka bari wallahi aka bari xam naa ci lu wér aka bari ay jigéen yoo xam ne ñoo ngi bàyyi seeni boroom kër yoo xam ne ñoo ngi sonni ci ñoom di leen defal lu ne génn ci biti di ànd ak yeneen góor yoo xam ni du ñu seeni soxna lii ko bon lii ka ñaaw lii ka salte lii ka tilim bokk yi te ñoo ragal yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na safara dina toll jamono joo xam ne day ubbale xeeñ xunnu ba waa safara di muslu ci xej gi ñu laaj waa safara tey xitam gu bon gii moom kenn mënta nooy lu xew ñu ne leen tey yàlla day lakk awray ñi nga xam ne dañ doon mooy yàlla ci kaw suuf bànneexu ay 5 minutes wala gën gaa yàgg 10 minutes 15 minutes waaye ndax jar na gàcce giirug dund na la say waajur tànnalee yaay ànd ak moom ci anam gu dagan ba nga juddu ci seen biir ci anam gu dagan waaye ndax loolu ameeloo ko say doom ndax waroo sàmm sa bopp ba am soxna ci anam gu leew boo booy ànd ak moom nga ànd ak moom ci anam gu leem jaboot goo cay am mu doon jaboot gu leew waaye topp sa bakkan bi rek bokk jullit ñi borom bi de nee na wala taqrabu zina yàlla gis na néewu sa bu leen njaalo waaye nee na bu leen ko sax jege da innahu kaana fahsha yàlla nee na lu ñaaw la lu bon la moom njaalo wa saa sabila te du yoon bu baax yàlla nee na du yoon bu baax kon da ngeen moytandiku njaaloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saa bu ngeen gisee ñaar yii siiw ci ab dëkk fës ca muy njaaloo ak riba nee na dëkk boobu de bu yóbboo nañu wàcc te ñu xam ni yàlla mën naa wàcc ci seen kaw musiba boo xam ne mbugal goo xam ne du bàyyi kenn kon mbokki julli nañu delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala nañu moytandiku li nga xam ne moom la yàlla xaraamal ci ñun wallahi buñ ko moytandikoo loolu rek moo ñu mën a muccal àdduna waaye moo ñu mën a muccal alaxira li yàlla daganal bari na wallahi mënuñu koo jeexal li yàlla daganal mënoo jeexal lépp kon la ngay bàyyee li yàlla daganal di suubu ci lu yàlla xaraam mbokk yi loolu dara jaru ko kon dañuy yar suñu bakkan yi ñoo ngi gën a soññ célibataire yi ki ci mën a takkal te ngeen wóolu yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla rek moo fi ne kenn yorul kenn mënul yor kenn yàlla moo yor ñépp bul am leen looy tiit ak looy ragal dépense yàlla ko yor kenn yoru ko
waajur yi tamit ñi dimbali njaboot gi ndax sa doom day ñëw bëgg soxna donte la doom dooleem mënu ko waaye da nga ko war a jàppale boo amee alal joo ko mën a dimbali ko jox ko mu takk ngir mu fekk mu sàmm boppam boo amul alal sax conseiller ko nga appuyer ko bu mu am courage ci li nga xam ne moom la dëgmal waaye day gis ndaw bu jug bëgg a takk soxna ñu naan ko teel na looy yàkkamti xale bu ndaw ga tee ngaa bàyyi ba nangam te buy jàdd mbooy gi doo ko yëg loolu lislaam xamu ko kon nañu dimbali njaboot yi gore yi nga xam ne tamit dañuy bëgg seeni doom ngeen yor ay doom yi jigéen gis jullit taalibe bëgg sa doom waaye ngal la nanga ko yombalal waaye tey ndaw ñi bari bëgg nañoo takk soxna waaye dinañ leen laaj ba loolu mooy nekk seen xel ba du ñu gaaw a dugg ci soxna kon nañu jiital njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nee na sëy bu ëpp barke ci sëy yi mooy sëy bu gën a néew can te loolu da nga koy gis jël ay jigéen def ci ay millions sëy bi dem 2 weer 3 weer tas loolu du barke kon nañuy sàkku barke yal nañu yàlla dimbali jaamu yàlla jafe na waaye ku ko yàlla yombal mu yomb ci yow yal nañu ko yàlla yombalal mooy yàlla yomb na lool waaye ku ko yàlla jafeel mu jafe yal nañu ko yàlla jafeelal